ginnaaw ga Yeesu doon lekk ca kër ga te ay juutikat ak i boroom bàkkaar yu bari dikk bokk lekk ak Yeesu ak taalibeem ya. bi ko farisiyen ya gisee nag ñu ne taalibe ya, lu tax seen kilifa di lekkandoo ak ay juutikat ak ay boroom bàkkaar? waaye bi ko Yeesu déggee mu ne, ñi wër soxlawuñu fajkat, ñi wëradi ñoo ko soxla. mbind mi nee na, yërmande laa bëgg waaye du rendi saraxi mala. dem leen nag te seet lu wax joojuy tekki, ndaxte ñëwuma ngir woo ñu jub waaye bàkkaarkat yi laay woo. ginnaaw loolu taalibe Yaxya yi ñëw ci Yeesu ne ko, lu tax nuy woor nun ak farisiyen yi te say taalibe duñu woor? Yeesu tontu leen, ndax gan yi ñëw ci céet dinañu naqarlu dara li fekk boroom céet gaa ngi ànd ak ñoom? waaye bés yaa ngi ñëw yu ñu jële boroom céet gi ci seen biir, booba nag dinañu woor. xam ngeen ni kenn du daax mbubb mu màggat ak sekkit wu bees, ndaxte sekkit wi day ñodd mbubb mi te xotteeku bi gën a yaatu. tey duñu def biiñ bu bees ci mbuusi der yu màggat, lu ko moy mbuus yi dañuy toj, biiñ bi tuuru te mbuus yi yàqu. waaye biiñ bu bees des na ko def ci mbuus yu bees, noonu ñoom ñaar duñu yàqu. bi leen Yeesu di wax loolu, benn njiitu jàngu daldi ñëw sukk ci kanamam ne ko, sama doom ji jigéen dafa faatu léegi, waaye ñëwal teg ko say loxo te dina dundaat. noonu Yeesu jóg topp ko, moom ak ay taalibeem. bi ñuy dem nag, amoon na ca mbooloo ma jigéen juy xëpp deret diirub 12 at ak ñaar. mu defe ne su laalee mbubbam rekk dina wér. mu jigéen ci Yeesu nag doxe ko ginnaaw laal catu mbubbam. bi mu ko defee, Yeesu waññiku ne ko, na sa xel dal soxna si, sa ngëm faj na la. noonu jigéen ja daldi wér ca saasa. bi Yeesu àggee kër njiit la, mu gis ñiy liit ak toxoro ak mbooloo muy def coow lu bari. mu ni leen, génn leen, janq bi deewul, day nelaw rekk. bi ko mbooloo ma déggee, ñu daldi ko ñaawal. waaye ñu génne leen. Yeesu dugg, jàpp loxoob janq ba, mu daldi jóg. noonu xabaaru li mu def daldi siiw ci réew ma. bi Yeesu jógee foofa, ñaari gumba topp ko di wax ca kaw naan, yërëm nu, yow sëtu Daawuda bi. noonu Yeesu dugg ca kër ga, gumba ya topp si ko. Yeesu ne leen, ndax gëm ngeen ne mën naa def li ngeen ma laaj? ñu tontu ko, waaw sang bi. kon Yeesu daldi laal seeni bët ne leen, naam ni ngeen ko gëmee. ca saasa seeni bët daldi ubbiku.
Yeesu dénk leen bu wér ne leen moytu leen kenn xam ko waaye ñu génn rekk siiwal turam fu nekk. bi ñu fa jógee nag amoon na ñeneen ñu ñëw fi moom indil ko ku rab jàpp mu luu. Yeesu dàq rab ba luu ba daldi wax. bi ñu ko gisee mbooloo ma waaru ñu ne lu mel nii musuñu koo gis ci Israyel. waaye pharisiens yi ne ci kàttanu buuru rab yi lay dàqe rab yi. noonu Yeesu wër dëkk yu mag ya yépp ak yu ndaw ya di leen jàngal ci seeni jàngu te yégle xabaar bu baax bi jëm ci nguuru Yàlla di faj jàngoro yépp ak wéradi yépp.